téméré waxtu jërë ngeen jëf ci ànd beek Wolfu TV ba ñu leen nuyoo ba noppi ci alxames yi fukki fan ak juróom ci wéeru janvier atum 2015 li gën a fees ci bopp xibaar yi groupe Wolfu Fadjiri fas yéene yóbbu fa mbaxana doonee menn le quotidien réew mi ginnaaw bu mu fesalee ni juróom-ñett ci ay liggéeykat yu woon Wolfu Fadjiri dañu leen a dàq ndax kër gi dafa am jafe-jafe ci wàllu koom te loolee dara du ci dëgg bu ñu sukkandikoo ci kilifa kër gi Baye Mamoun Niass yëkkati kàddoom ca Kaolack ni daal am na njàqare ak mbetteel bi mu gisee njiit réew mi Macky Sall bokk ci doxu ñaxtu bañ doon amal ca France ji nekk ca wetti waa Charlie Hebdo mi doon ñaawal dërëm l'islam loolee waru ko woon ndax ñëpp ci réew mi ay julit lañu waa SAES ca diwaanu Ndar ca Cheikhante Diop ba université ba nekkee ca Ndar Gaston Berger am na féewaloo ndax bi ñuy àndee ci projet de loi ba Diorou Ndji def ci wàllu njàng mu kawe mi ña ca des ànduñu ca nañ leen teewlu ci biir xibaar yi bitim réew jeexalee ko yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob ci kanam tuutiñu faram fàcce xibaar ci Wolfu TV leeku jamono. Dalee nag jàmm ci xibaar yi ci Wolfu TV dañu koy tàmbalee ci jafe-jafe yi nga xam ni waa groupe Wolfu Fadjiri am nañ ko seen diggante ak réew mi quotidien ndax nee nañ dinañ ko yóbbu fa mbaxana doonee benn ndax yeneekaay boobee dafa xëy bind ci xëtam bu njëkk ni Wolfu Fadjiri groupe bi dafa am jafe-jafe ci wàllu koom ba juróom-ñett ci ay liggéeykatam dàq nañu leen te loolee dara wérul ci yooyle kàddu ba tax fas yéen nañoo yóbbu mbir mi fa mbaxana doonee benn ci waa réew mi quotidien ak jafe-jafe yi nga xam ni sos na ko ci groupe Wolfu Fadjiri yeneen xibaar mu soxal nag askan wa dëkke Guédé chantier ca diwaanu Podor ca département ba am nañu jafe-jafe ci wàllu dëkkin nee nag seen département boobee lu jëm ca njàng moomu ngay soxe ba ndong yi xëy nañ génne ñëpp ñoo xam ne ñu nga nekkoon ca école tout tànk yi waa lycée ñoo def lu ne mel ni ba école ubbee ba tey jàngalekat ya matalewul bokk na ci bibliothèque ya manqué naat seen classe yi xat na lu jëm ci ay laboratoire amuñu ko waaye it ñii di ay professeur SVT dara matalewul kon kenn du jàng ca diwaan ba jokkoo nañ ci ak Aboukane ci Wolfu FM 99.0 ñii ay naar lañu dëkkee nag ca diwaanu Ndar yëkkati seen i kàddu ni seen gox boobee dañu leen a fàtte ci lépp moo ne ñoom comme yàgg nañ cee taxaw waaye jamono ji nag heure bu ñu xëyee ñu ngay gën a deltu gannaaw kon seen nekk war nañu ko xoolaat waaye di sàkku ndimbal jëmale ci nguur gi kenn lañ ciy teewlu muy Mohamed Fall ak suñu naataangoo ba ñu teewal ca diwaan ba di Gabriel Bakh Biye. Ben c'est les 14 presque 48 villages et chaque village yaakaar naa ne sama village natal fii laa juddoo sama parents fii la ñu yoroo peut être Dakar génni fëq ba ñoom ñëpp ñoo dem Dakar mais fii moom a tax a jóg ak feneen ak feneen parce que fii boo fi taxawee tey gi xalaar boo xoolee ni sànni sa bëtee da ngay xam ne am na lu bari lu fi manqué. Te lii fi manqué loolu lañ ñoon jeunesse bi ñëw taxaw diddi ko. Didd bi mooy lan mooy ñu taxawal benn kuréelu jeunesse parce que ñu fi nekkoon ñëpp xam nañ leen. Da ngay xool fii des années courant sax mënu fi am ci wàllu paj bi nag moom moo xaw a des te dañ siy ñaan bu baax a baax tàllal ci sunu loxo état bi tàllal nañu loxo pour que ñu dimbale. Bëgg nañ fi place faj. école université lii yëpp bëgg nañ ko fi ñun dañoo soxla ndimbal parce que naa gi dañoo tardé ça fait combien de temps ça fait combien man rek man mi di wax ak yow presque maa ngi dugg sama 50 et quelques mois te mosuma gis sax ñu gis ba si benn télévision sax ñu am benn situation si télévision un petit écran mënuñu ko am mais lan la naar gi jëriñ te ñun fii boo déggee naar gi ñun dañu doon judd bañu xale bu ndaw dañ lay wax ni demal si boutique naar bi nga dem si boutique naar bi léegi amatul parce que dañoo reculé ar nar yeer te loolu nag la jeunesse bi taxaw manku àndandoo jéem a jël loolu teg fee jël mag ñi nag parce que xale mënul dem sans mag jël mag ñi jiital leen sunu kanam teg leen sunu ginnaaw. Ci wàllu doxu ñaxtu ñeneen ñu ko amal di liggéeykat yi nekkee ci wàllu collectivité locale yi tey jii ca mbeddu centenaire fii ci Dakaru kuréel ya fa teewe woon bari na lool bokk na ci CNTS CNTFC ba tey FGTS ak UNSAS liggéeykat yooyu yëpp boo la doon benn di wax ci seen mbir ni gàllankoor ya ñu cay jànkonteel bari na seen wàllu payoor waaye te seen i contrat ak nekkin ba ci collectivité locale yi Mame Anta Nour moo ñu demaloon ci boobu la doxu ñaxtu.
ciowal ambulance le liguey katou collectivité locale yi dal di wacce ci talibi feusel seni pancarte ngir amal doxu ñaxtu ci avenue bu centenaire ginnaw doxu ñaxtu bubule ñom nak xamle nañ ne dinañu bank sen loxo ci ñetti fan dor ko fukki fan ak juroom ñent ci wéru janvier bi ñu nek ci bir réew mi lepp rek jëm ci sen ñaxtu bi ñuy amal ci application statut général jëm ci liguey katou bok momel yoyu le te duñ ci delu gënaaw tay duñ ci delu gënaaw ëlëk tank téguñu waxtan sérieusement ou bien négociation ñu régler de problème définitivement ba taxna nak liguey katou bok momel yoyé jamono ji ñi ngi addu jëmele ci jitu réew bi Macky Sall ngir mu gessu leen ci seeni ñaxtu donc ngi réew mi ci bopam lañu interpeller pour que à partir de maintenant mu japp dossier bi régler ko bu ko défulé jamm dotul am ci collectivité locale parce que ñun ñoy dolé réew mi xamle nañ ne xex bi day soga dor sidi ya ndjay ak ina tangom nek ay liguey kat ci mbok momel yi le lengok cnts unsas fgts ak cnts fc ñom nak fim toll ni dank nañ seni cour peñ ngir jamarlo ak njit yi rax ci doli ñi ngi ñaan ki di Macky Sall duggal loxom ci seni ñaxtu mam anta dor do naddo ci ala di centenaire fa liguey kat yi collectivité locale fa sene amal ñetti fane gere buñ ci joge ni altine bi di fukki fane ak juroom ñent ci wéru janvier bi lañu koy tambali jël nañ ci sene matuway benen gox nekké ci Touba ali mbenda ci diwanu Kaolack am nañu jafé jafé buñu sukkandiko ci askan wa ndax benn forage abalen di nandal lu upp nak juroom ñaar dekk dekkal wor ko ak ko yor di matarlo mom lañu moy bur moy bu mi la fay genné ken xamul fu mu koy duggal ki tax forage bi pan ay fanangi ni munu ko defal te joxu ko askan bi nga xamni ñoko mom marwa ñu nekké mo leen ko yobbe Mamadou Matar Sar askan wa dekké Touba Ali Mbenda wacc ci mbedd yi amal doxum ñaxtu ñom kat dañoo far tak ay morceau yu xonku jublu ci nak ñaawlu seen forage bi niñu ko yoré nenañu nak benn way bu yoy turu matarlo moy bum di bum mi yoré mbir mi te kenn nak ñewé wu ta wax tay li nekkon ci ñaxtu moy dafa am jëmuñu fi suñu baara defoon muy ab forage def ci 280 millions ne askan wi yëpp laa ko may bi mu defee noonu bi forage bi bi mu bënnee am ku ko xaaki moo koo xam ne moom ak doomam rek ñoo ci nekk muy maxtaarloo ba tax na mu indi fitne ci dëkk bi askan wi nag bi mu ko yoree ñeenti at léegi dañoo bëgg leeral suñ leer soo leeralee li weesu comme que forage bi day paan soo leeralee li weesu ñu xam fu ñuy teg suñu tànk leeral googu nag moo tëj askan wi ñu topp ko ñaari at ba fi ñu toll tey jii fu nekk tawat nañ ko fa waaye ba léegi amaguñ ci saafara ba fi ñu toll nii dafa indi fitna ci dëkk bi mooy ki nga xam ne moo jël xaalis bi lekk ko ne léegi fu ngeen taxaw wax fa dëgg danaa fa taxaw teg fa xaalis seen dëgg googu tuxu forage bi juróom ñaari dëkk ñoo siy naan kenn nit yor ko di buum di bumi wax leen loolu dem dëgg la wala yoon ñoom waa Touba Ali Mbenda dolli ci ñaawlu tekkaarul kilifa yi nga xam ne ñoo nekkee ci gox bi mu di sous préfet ak préfet li ma gën a ëppal importance nag man matarloo sax dama koo jëlale li ma gën a ëppal importance mooy préfet ak sous préfet wax leen si ñooñu préfet ak sous préfet ñoo la jël suñu dëkk bi ñun kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu wër ñoo ñu seetaan dañ ñoo seetaan ki nga xam ne moom la ñu tuumaal ci mbir yi nag di matarlu bi ñu ko laajee nee na du ci yëy yàbb benn yoon lay wax man li ma wax mooy demal si ñala engagé wu man fii dañ ma fee teg askan wi nag nee nañu fi mu nekk nii bañ a tuñu ci dara bu ci kilifa yi jugul ut ci saafara musiba mën na fee am ndax xalaatuñu benn yoon toog te duñu naan te forage bi nekk ci dëkk bi Kaolack Mamadou Makhtar Sar pour la radio télévision Wal Fadjiri Mamadou Makhtar Sar yow lañuy dessal addu ci leneen sa ti bay ñass yëkëti nañ seeni kaddu ni dañoo jaaxle ci patu bataral bu kilifa diine nekké ci mbir mi nga xamni ki di njit réew mi Macky Sall demoon na bokku ci doxu ñaxtu bañ doon amal ci Paris France ci mbirum Charlie ak fukk ak taskatu xibaar ñu fa faata ak ñaar di naqarlu seenu liberté ñu bayé leen ko réew mi ci ëpp ay julit lañu kon rafetlu wuñu teew ba mu teew ca réewum France Baye Mamoun Niass ak Mamadou Matar Sar mi ñu teewal ci diwaan ba réew mi nag 95% ñi ne 97% ay jullit lañ maa ngi lancé appel jëmee ko ci président Macky Sall sénégalais yi ñoo la fal waaye France falul la julliti sénégalais yi ak catholique yi fi nekk ñoo la fal waaye France falul la
dem bi nga xamné ni nak mom la dem France mom la concerné mo xam li tax mu def ko ay fi may waxé moy bëgg nañ ñun julit ñi ak ñun sénégalais lepp lu aju suñu diiné ku ñuy atté lo ci def nga diiso ci suñu kilifa diiné lolu bu amone bu len diiso won duñ ko bayyi mu dem limi wone moy sagan biñu sagane ci diin na respecter l'islam bañ xamné respecter nako te mu nekk lu dëgg ci ñun ñun diin l'islam lañ am ta ma ngi xamal France neneen journal bi ñu bind def ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñom defu yaronte bi loolu lañ yéne way mënu ñoo laal yaronte bi ben keuyit mënu ko dessiné diiné di len séti di len jox ay mali xaaliss ya nga dégg wax bi té nga te duñ taxawu l'islam taxawu bi war ma ngi ñaawlu setan biñ setan diiné l'islam ma ngi wëteñdiko lo président bi ak ñu ñom né fonkal l'islam fonkal askanu sénégal nañ fonk askari nañ fonk baykat yi nañ fonk respecter sénégal ta baña setan sénégal yaqku dañuy deluwat ndar niñu ko jundé won ci bop xibaari waxtane nak kurelu jangale kat ya fa nek ci daara ju kayo jir Gaston Berger yekati seni kaddu ñepp ci ñom ni and nañu ci ndogal bi jëru ñu denk jang mu kayo mi jël fasiyene indi ay ciopité di saytu daara yu mag yi ndax lañuy jëfëndiko ci jamono ji ku leen bayyi ak seen bop duñu dem ko ndigey kat ya ñom ndort nañ ni lolé def bu baax la kenn lañ ci tewlu muy Birima Ndjay ak Gabriel Barbie ñu tax ñu woté rek moy loi bi nga xam ñëpp ñu ko dégg ci réew ñuy wax ñu wax sunu position syndical sunu position syndical bi nga xam ne maa ko incarné mais secrétaire général national bi ñun d' accord nañ ci loi bi parce que li am ñii daf ñoo jégul li am ñii centre de décision yëpp ñun benn membre la ci am tekkuñu fa dara mënuñoo fal mënuñoo follé directeur de fer mooy notre patron ci inférieur faculté yi tey ñu bu ñu leen di faxal ko fekkee ñoom koo mënul fal doo xamante mooy sa patron yaa ngi en danger ña koy fal lay ragal or situation bi day changé lu bëri ci université yi day tax ñëpp gis seen bopp te deuxièmement université fa toll foo xam ni mënatul yor boppam amatul moyen yu yore boppam comme yoratul moyen yu yore boppam nag il faut ñu ubbi il faut ñu ubbi ko ci yeneen te li ñuy wax ni yëpp commencé nañ ko ci université ba pare mi ngi dox ci Sénégal bu ngeen nee université Thiès loolu moo fa am ko président conseil d' administration bi mooy PDG seen bus te tey mi ngi leen di ay coopération ci biir université ba université kenn déggul ci Sénégal waaye université Thiès ne sunu conseil d' administration mi ngi yàq suñu université kenn déggul ñu ni bon na ñëpp ngi ni pat te loo yaakaar ne bu ñu bañ dara dañ ko war a bañ fi université yëpp loo xam ne am na ci université ñetti université yëpp ci Sénégal am ESP am na IFAN ba pare kenn waxu ci dara mu bàyyi ñu bàyyi ba mu am rek mu bëgg am ci ñaari kàpp muy Saint-Louis ak Dakar mu ne Thiow li mel jaaxal na ma comprendre lu ma vraiment affaire bi nawee loo xam ne nag la ñun daf ñuy yokk doole ñun personnel de technique et de service gën a yokk suñuy nombre li leen lekk déploré aussi mooy bëggoon nañ ñaari membre yi ñuy jox ñu yokk mu nekk 5 loo leen demandé woon te loi bi jëlu ko en compte mais te aussi ñu demandoo que PCA bi toujours muy nekk chef d' entreprise mu bañ a nekk benn Sénégal bu jël ni rek te deuxièmement les membres de conseil yi nga xam dañuy jógee ci biti di ñëw ministre bañ ko tànn mais université di ko tànnal boppam xool lan mooy njëriñ ci ñoom ñu tànn leen yooyu d' accord bu delee noonu ñun d' accord nañ ci loi bi. Maître Elage Amadou Sall bokk ci avocat yi layol Karim Wade démb ca Thiow la am ca Touatekay ba ñu dàq ko ci biti ay nattàngoom rafetlu wuñu ko ñoom it ànd ak moom ni fekk boolewaatuñ ko ci arte bi ñoom fas yéene wuñoo taxaw di layol seedu client ba ñu pare ndaje la ñu amaloon ak taskati xibaar yi fala ñenn ci ñoom doon àddo Oumar Kayré moo ñuy dégtal lañ fa waxtaane. Maître Elage Amadou Sall juge bi di Grégoire Diop dàq na ko ci procès Karim Wade bi muy lu ñu bëri xaaroon ndax seen diggante bu ñagasoon bi lool. Président boo xam dafay taxaw di wax yow xamuloo sa réglu métier di teesante taxaw di wax ni aussi xam naa avocat bu baax xam naa avocat bu bon mais li gën a garaaw nag te ma suma ko gis ba ma nekkee avocat ba tey waaw maa ngi si 33 ans de bar yàlla dimbali nu ñu am ay responsabilité si dëkk bi mosuma gis président boo wax dafay expulsé avocat de la salle mosuma ko gis même bañ na ba ñi nga xam ni danu bokk ak moom président bi ñi nga xam ni danu bokk ak moom banc bi dan ko doon calmé waaye dafa mal nekku nu xabtal tey bëggul woon lu dul toroxal Amadou Sall dal si kawam. Gannaaw ba ñu naqarlu jëfinu juge Grégoire Diop bi maître Madikeña ak i nattàngoom dañoo fas yéene bank seen loxo bañatee bokk ci audience procès Karim Wade bi fekk seen nattàngo bii di maître Elage Amadou Sall boole waatuñu ko ci ñi war a défendre Karim Wade lii tax ñu daal di woo kilifay réew mi ñu jël seen i matuwaay ci mbir mii. Fii nu toll daal ñun du ñu delluwaat ci salle bi yematul sax Amadou Sall waaye suñu diggantee cour bi la ñu bëgg ñu lijjanti ko te am na ñoo xam ni war nañ ko lijjanti
avocat yi amna nu njit amna nu batonier amna nu corps ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi tant que le jonti ko duñ delu ci sar so tumale lu toll nit nit lu toll ni ba paré nga ni ko do am avocat avocat am yi mer nga genné avocat yi ba paré nak bëgg continuer procès ba paré mo bañ am avocat yon may nak ni damay wutaat yeneen avocat xana bo do par force rek ni dama lay taxagn lool nak soko défé nak lan mo ci dess moy da ngay wax ni dotuma déglu kenn damay atté ben yon gannaaw lu ëpp ñent wër yo xamanteni procès Karim Wade bi di wëy wayé dañoo sétlu né tension bi mi ngi gën di monté ci digënté magistrat yi ak avocat de la défense bi muy lo xamanteni parégul sax ngir jéx jafé jafé yi nga wax ci atté pa Karim Wade demb firndel nako ndax ginnaw buñu né dañ ko don pamte pamte ci atté kay ba ñi bokké ci wa PDS dem nak ci sen permanence nekké ci VDN mer bu futtu galankor dem ba dik ba ci ay waxtu yu bari ba tak dérial len fa fekk tassaré len ñen ci kilifa yi Amadou Lim Bay fekk na len fa li lañu waxtaan ak mom ñu téwul ko ci reportage ginnaw bi nu dakalé le Karim Wade bi nak militant yu PDS jappanté nañu ak takader yi ci sen permanence ñom responsable yi ak militant yi nak ñu ngay tumal takader yi nan li dong lan don xaar ngir chaxat chaxaté sen permanence bi militant yi demone ci procès bi buñ fay joggé dañu mer bi ñu ñëwé mu am ci ñom ñu baré talibi maintien de l'ordre bo disperser manifestation jeexna ñu ñëw attaquer permanence bi délibérément di toj veri di yak permanence bi stakaje ba mo am ay blessé lolou au nom de quoi lolou fan lañ ko tek mais lan motax faso di jël seni grenade diko sanni ci bir permanence bi ba di yak fi lu nga xamné ken xamul lu mu tollu toj ay vite gañ fi ay nit hein def lu nga xamné si deppowul ak lu nga xamné mais ñom nenañ gaay fi lan don toll di sanni ay xéer ba paré paré talib ñun en tout cas man may won fi gisuma lolou man dal defo lu dul jek jek deg tel ma genn gis fekk ñu toj lu nga xamne ken xamul nu mu def dapp naane maintien de l'ordre wala bok top to bi lu or ci biti la wara yeb ki jité groupe parlementaire bu PDS dal di xamne ne kilifté fu parti bi daanu dajé waxtan ci mbir mu ni mel té sax bu ko laajé daanu yobu mbir mi fa mbaxana doone ben nenañu permanent bi nga xamne presque bureau lañu gëna laal bu mu laal dara nañu bayyi nonu ba direction parti bi revenir su jaré ñu dem ci yoon ñu dem ci yoon naam sax laq nañu seen bir permanence téwul nak militant yu PDS ñu ngay wéy di sako ñu bayyi Karim Wade lolé lepp ci kanamu takader yo xamanteni ñu ngi leen di bayyi xel bu baaxa baax Amadou Lim Bay sedd bi ak ñi nga xamni amuñu jëkër budé jigen ñi ak ñi amul soxna budé gor ñi kenn ku ci né mat waye ngey jël fasiyene jamarlo ak sedd bi ba dula xawa yobbu laxira Gabriel ba sa ñe mo ci def reportage si jamono sedd buñu nek célibataire yi bari ne la watuñu ba yeen dox naxte fanan yow kessé té amoko le wételi mu doon mir bu doy war ba ñom di ci andi seeni xalaat ko célibataire neexul nak muñ la rek waaw mais ni ñuy ñaan yalla ñu am soxna ndaal ñu amé soxna mom ñun tamit nak ak ci way neex yi ni xam sino nañ enjoy quoi wax deug yalla mom ben instant ni c'est day dafa metti nak wax deug yalla mom dafa metti nak bi guddi bi mom des fois ma ndawé bu Christ billahi ak sedday bi ni day metti nak des fois sama ay yax ni lay japp quoi woor na yalla nak mam ñen ni nak tok amuñu ku len wételi guddi du lu len gënal ba ñen ni ne ci fan yi neew dinañu tak soxna ba dal gay mom baxut baxut célibataire baxut célibataire bu dé wuur sama dem aljana mam limé rek lay ma gën ji boy tedd lay solo ñett solo do ko sam sedd bi mom ñu ko dundé ak célibataire bi metti na ndax xam nga rek soy dox ci yoon bi ku la gis bëgg la yeb ndax day yaakaar ne yow benen taxawalu kat nga borom jëkkeri sax légui dañuy taxawale ci mbéd bi duñu wut té lool gënal ñu daal suñu sañoon way gaay kuy ñëw di utsi mu gaaw daal ñu tak jabar ñoo gëna neexale célibataire yi yu takul ci jamono sédday bi ndax té am ku lay bokku mba ku la boxal jarna daw ba dé excellent ci tagat yaram dañu koy tambalé nak ci kan 2015 ak jafé jafé yi taskatu xibaari tambalé am ñom ñoo wutali Guinée équatoriale yegg guñu mangomo waye mbir ma tambalé na tar lol ndax ñu bari ci ñom ay hôtel ñu mëna dëkk ba wër fa seeni wét tëna leen Cheikh Tidiane Gomis ak Papis Mbay ñoo ñu demal ci Guinée équatoriale ñu téwlu leen ci reportage sénégalaise di dund bi mu né ciép ñi
ñew mala bo juggé en Dakar pour ñew ci Cannes 2015 dañuy def rek déglu ki di Ignace Ndey nek Sud FM mom mu wax jaar jaar yu metti yi presse jankontel sonu wacc nara xaar lu yag suñu joggé ci lolu ñu né tét hôtel yi ñi nek ci hôtel yi melni dal mom dafa am liñ len def parce que ay nuité 100,000 francs nga wacc goudi danako do fa def 24 heures sax comme ñun liñu dalan wacc fa defuñu 24 heures juste 4 heures tal foy nopolu rek 100,000 francs lolu aussi lu metti la nga nara jëlat vol bi ñew bata pour ñew fekk mongo mol yoy fiñu nek parce que ñun lolu mo ñu gëna soxal yoon bi aussi jafé jafé yi gudduna lool ciona bi manam def nañu 48 heures bi nga xamanteni do agn rerre bi tamit naka nonu da ngay ñew di xol nan ngay bindé sa papier ñu japp ni tamit bon peut-être bettu ñu ndax tay can particulière la nek na situation bu particulière ak jafé jafé yoyu yépp yi nga xamné presse bi mu ngi koy dundu gëw mëne que jamm ji dana amagum secrétaire général ANPS Omar Diarra mom mu ngi gëna di léral li ñu na xaar waaw jafé jafé yi bari na Cheikh Tidiane ndax ni ngi ko gisé ni demb ñaari fan ngi ni ñun ñuy voyager déjà té yéggaguñu fa ñu jëm ñun mongo mo lañu wara terre taxaw fa parce que équipe nationale fa la nek mais depuis bobu ba tay gis nga ni ñu ngi ci all bi ñu ngi ci tali bi ñu ngi jaar ci hôtel yi ñu ngi wacc ñu ngi yegg et que problème yi du jeex jotone nañ ko wax Dakar nak avant ñuy ñew ñepp xamone nañ ni dina am lu ñuy xaar mais ndekete li ñuy xaar sax mo upp lañu jotone na wax pour que légui nak képp ko xamni journaliste nga yang ci yoon bi wala yeksi nga fi nga mëna xamni kat situation yi du yomb ay jafé jafé presse algérienne bi nga xamné ay journaliste yu bari ñom ñoo ñew ci Cannes bi ñom ni tamit ñu ngi wax sen naxar ak jafé jafé yi ñu tassel ci sur tous les points que ce soit amna ñu ay problème yu bari ci walu organisation bi mo xam ci presse bi wala ci équipe bi wax ci doli dund gi dafa cher lool hôtel yi mom mo gëna cher yi les locaux profitent cette situation on sait pas où on va les hôtels gaynde yi tay ji ñu ñew ci fi nga xamne moy mongo mo li di journaliste sénégalais ba légui ñu ngi ak seeni jafé jafé di wër pour am jam ci kan bi Cheikh Tidiane Gomis Papice Mbaye ci yoonu mongo mo pour radio télévision Walfadjiri Cheikh Tidiane Gomis boudé 12e gaynde ñom demagu ñu ngi ci waccay bi ni dajalé nañ ba am ñeen fukki million ak ñaar ñeen fukk yoy ak ñaar nak lu tollu ci ñaar fukki doomu adama dong di ay supporter mom la mëna yobbu ci Guinée équatorial bëggoon nañ lu ko upp waye nak lolé la seen loxo amagu nak seen kep lolé la leen may mu njit li di Seyna Issa Lay Thiop lañuy tewlu ak Amadou Lim Bay ti ndaj ñu doon amal ak taskatu xibaari ñu tewlu leen dëgg ma bi ñuy wax ak yeen amna ñen fukki million ak ñaar ak juroom ak gënawal ñen fukki million ak ñaar ak gënawal lool nak dañ ci gëreëme nak ñi nga xamni ni ñoo ñu jappalé bu baaxa baaxa baax ñen fukki million ak ñaar ak gënawal gog ñu koy doxale ni kassa la dañu amone debet yobbu ñetti témèr ay nit fa lay sa mo ngam mais jam ak bëgg bëggam mais yalla ak togalam donc suñu bëgg bëggal mo nekkon yëbu ñëtt témèr waye li am ak li fi nekk matawuko nit nak limu am lay duggé marché ñu mo tax ñun ñu xol suñu biir xam li ñu nekk lañu am suñu loxo ñaat nit ñoo ci mëna dem nga calculé du mëna wess ñaar fukk nit dinañ jël li mu yoré ñu defa ci ñim ko waré inshallah bu def fofu ñu baña am ben problème ndax té ben supporter gu nek ñu ñi écouté ben million ak drum ñetti témèr ak gënawal lolu bo ci défé ñaar fukk nit danaka ci dess jéna ci ñaarelu xaji xibaare lañuy yeksi nak muy benn ponk li yene kay xeyi Abdoulaye Bob lañu ci andal
dalé nak jam way dundul jam demb ci tribunal bu Dakar mom Karim Wad wal fajir ko ti jandi ñu xibar né gogulé procès tangon jër la défone ay kaddom ci bir yene kay bi mom Karim Wad wax na den ma ñatt ci suuf la ta ñu may monoté Karim Wad day wax leneen lam ca yok mom Karim Wad né ci gogulé tribunal dañ ko fa bundu xatal wal fajir ko ti jël tribunal gogé jaxaso la def demb doré ko ci maître Elage Amadou Sall ak juge ba di Ari Grégoire Diop ay kaddu yu ñagas dox sen digënté mom juge ba wax né xamé na avocat bu baax waye itamit xamena avocat bu bon wal fajir ko ti jene ci la maître Amadou Sall Fippou dal di jël kaddu ne xamena ay juge yu bax waye itamit xamena ay juge yu bon ciow la ne cour ci tribunal juge ba di Ari Grégoire Diop jël dogal gende maître Amadou Sall ci salba ay avocat Karim Wad tambalé Fippou dal di du moyu gogulé audience kenn ci ñom di maître Madi Kenya wax ne def na fanwer atak ñet ci baro waye li xew demb musta am ne li xew day xajamal justice leneen lam ca yok mom maître Madi Kenya ne lu mu jota fekke ci mbirum yoon ne musta gis président bu genné avocat ay kaddom ci wal fajri quotidien maître Madi Kenya wax ne ki di natangom di maître Amadou Sall dañ ko bëgga toroxal yene ka bi di la tribune felu ko des ci tribunal ak Karim Wad mañ fa toroxal demb jot nañ ko fa metital demb la ta ñukoy takal monotia la tribune gis ne bi le procès Karim Wad tambalé na jël benen jégo benen doxalin mom Karim Wad ak jaxlem ci tribunal wax ne gulé ci dundam ñukoy monoté don lu joylo demb ay jégeñalé Karim Wad ñane won ci tribunal ba ne dañu genné Karim Wad dañu libéré Karim Wad ci ni wala ci nalé yene ka bi suite côté jandi ñu xamal né Karim Wad lank la def demb ne du janok juge ba filé kay avocat téwul ci audience ba suite côté jene Karim Wad jot nañ ko fa bundu xatal jot nañ ko fa toroxal grand place né Karim Wad joy la def demb ci tribunal ba ma ngay fatali lam fa jota dundu Karim Wad né dañ ko ñatt ci suuf dal di ko monoté dar ko par la force ngir mu duggu ci salba don lu joylo Karim Wad grand place né kenen ko joy ci gogulé tribunal di maître Borso Pouy di kenn ci avocat Karim Wad yeremon lol Karim Wad be mu na tulona tey rongoñam ñeneen ñu sen rongoñ lal suuf di ay jégeñalé Karim Wad ya néwon ci tribunal né gis nañu demb luñu mosta gis maître Madi Kenya ak ay natangom du moy audience ba wa PDS fasiyene sobu ci xex ci jamarlo rewmi quotidien des rewmi ak procès Karim Wad né jakarlo mak juge demb mujul sotti mom Karim Wad né dañ ko door dañ ko monoté gañ ko Karim Wad day wax rewmi quotidien lenen la ca tegu di permanence bu PDS ma yaqku yaqet rewmi quotidien amal taxaw setlu ci bile procès gis né procès Karim Wad bile famuy jëm dox amu fa famuy jëm don lu mëna doy war lol yene ka bi di enquête xeydu ñu xibar né juroomi wérangi ni gannaaw ubité procès Karim Wad way la fess demb ci tribunalu Dakar di tessante manam daga sante digante juge ba di Ari Grégoire Diop ak maître Amadou Sall yene ka bi ne ci gogulé jakarlo ci gogulé wéccio kaddu yu ñagas ci la juge ba di Ari Grégoire Diop dal di jël dogal genné maître Amadou Sall ci salba Karim Wad wax né dañ ko ñatt ci suuf dañ ko toroxal ben nopi la ta ñukoy takal monotia forcé ko ngir mu duga ci salba wa PDS fippu yeglu demb né yefi munta yombé nonu né dañu amal doxum ñaxtu fepp ci rewmi ngir ñaawlu li xew ci procès Karim Wad l'observateur né Badiadi Abdoulaye Wad ma ngay yewo ci bitim rew waye jommi jomet la def mom Abdoulaye Wad né li xewlu doy war la gannaaw bu mu joté xibar né dom ja Karim Wad dañ ko don toroxal ci tribunal ci la Abdoulaye Wad fasiyene ñepp ci sasi Dakar ci ay jégeñalem am ñuko né jaruko ci bir yene ka bi di l'observateur wa PDS jibal nañu ñaari plainte ba ca jitu porté nañu plainte nguur gi ba ca tegu jot nañu clamer ci yoon contre X manam ala xam gannaaw permanence bu PDS ma yaqku yaqet yene ka bi ñu dektal la Karim Wad dundu ci tribunal ba mom Karim Wad wax ne dañ ko fa door dañ ko fa toroxal metital mom Karim Wad mujjé ci hôpital principal yene ka bi di le populaire ne ñangok ñaari policier lañu tégat loxo ci dossier Bassirou Fay gannaaw tombon wali yene ka bi di le populaire ne ñaari policier yoyulé bokku na ci policier bi di Saliou Ndaw ak policier bi di Sidi Mohamed Bougaleb ki di doyen des juges danalen yene ka bi di le témoin ne ñaari policier yangok danu nañu jot nañ leena tégg loxo bokku na ci policier bi di Saliou Ndaw ak Mohamed Bougaleb ñom ñaar fekk nañu tombon wali ci kassoba yene ka bi di libération ne amaguñu liberté mom Sidi Mohamed Bougaleb ak Saliou Ndaw ñom ñaar la enquête bi daldi fessel bes ci ñañu ñortu ne ño fat ndem ci Allah Bassirou Fay yene ka bi ne ki di Sidi Mohamed Bougaleb set jañ moko takal rip bu de policier bi di Saliou Ndaw tombon wali moko yole le côté jene pandumi wu regul ba tay ci ndem ci Allah Bassirou Fay enquête bi daldi genné lu tollu ci ñetti doomi adama yañu ñortu ne ño fat ndem ci Allah Bassirou Fay mag ñuy xibar policier yañ ca jota tegg loxo yene ka bi ne bokku na ca Saliou Ndaw Mohamed Bougaleb ñom ñaar fekki nañu tombon wali ci kassoba le quotidien am ci taxaw setlu ne lu doy wara am ci enquête bi yene ka bi do sport dox wutali Guinée équatoriale mi fasiyene dalo coupe d'Afrique des Nations yene ka bi ñu dektal équipe nationale ak dolem manga ca défense ga wa sport ne défense bu deuguer don lu mëna gagner coupe d'Afrique yene ka bi sad felu ko ne tay la tay tay ji la gaynde yi fasiyene tek sen tank ca mongomo yene ka bi suñu lam xey wutali lamb ji combat modulo bombardier yene ka bi ne
ne ñaari mbeur yi danaka ñoo tollo jéego ci lamb ji modulo amna lu tollu ci fukki victoire ak juroom ñaar bombardier am lu tollu ci fukki victoire ak juroom ñaar suñu lamb di laaj ba xam ci ñoom ñaar ana kan mo ci am fukki victoire ak juroom ñet ci bile combat lay bo fi nga danale yemo ak fiñu jéxalé ñu amone yene yegg ko ci xibaar ci Wolf TV léru jabono Ousmane Sen mo fété won ci walu réalisation bi Mame Sidy Diop fekk go won ak Adjaratou Pendo Diallo Gueye